السلام عليكم. وا سنغال مانغلي دوني لو في كي سونو فيزيون سنغال بوين نت دي دالا دات انكور كان بو ماغ كان بو خامتاني واخ دغ يالا ياكنا خامني كو صاح سي انترنت بي ماري با باي نغا نيو السلام عليكم سنغال مان ماري مونو سنغال يوب مونو بوكول يوب مونو سامو موكو نجاوي يوب di nuyu Senegal di nuyu sama fan yi nek fi yep di len ziaré yalla yalla nagu ziar wa mari tay dañu fassiyene won waxtanu jigen ñuy laaj est ce que jonge sénégalais jonge olof ak jonge tukulor be ma ndiago be yoy yep du ben nga yakar wala hein mari bu lu dugg ci affaireu jonge de tay ma dugg ci hein mari af xamul yi affaireu jonge hein mari mom mu xoy mu ne mu gadu panam mu ne muti foti mu foti rek bu yewu fajar mu dug fi uti foti mu am ben foti mu demat fi mu uti foti mu am ben foti mu nek ñaay foti mu fay mo 7500 mu foti bu mu set mani xamul joge yoy de machallah ah deug la mom lool mom ñep xamé nañ len lool foti bi ak passé bi ak wer bu foti bu mu set way len de mom ci jaxal borom machine legi ñu len bëgg yaqal seen liggéey ci cho he borom machine bobu muy def mom ñomi baxulu de ñomu ñu roy ñago yi bañu de mani mënatu la amu photo bu baxu ndox mu machine yoyu ñu duggal yere ñu yëngal ñu genné eh mari momu mu tekku ñet juroomi panu yalla li juroomi panu fété he yeen mu xam ñago mu foté de mu foti bu mu set mu daw lo ñago dédé kay mu daw lo ndiago non lolou mo refto mu nek machine du daw lo machine mi dé mu fayu machine kasu machine photo mu génné fay way hé mari mi mu kuko yorolu xaliss mo fayu ndiago deug na la parce que lolou ma ngoy dégg na né parfois dañuy liggé do ndiago ba paré dañu ñen fay lolou mom tégnu ko fenn ko liggé lo nit ki ba paré da nga wari kat xalissam jox ko fekkante ni photo na la lu set passé lako defal la bamu baax gaddu panam ñew tégal la nga tanal sa yéré jëkkeur mu tal ñaret rafet ba bëggante bo paré fay ko xalissam lolu moy yoon wa mari man la jand la encore su fekkante ni comme cadre nga lax yi ngeen di def j'espère que tabaski ñun ñoko mom lolu dëgg la qualité ñun ñoko mom lolu dëgg la wa yeen tamit yeen mom seen pak yeen mom seen qualité yeen tamit ha wa ma bëggona xam rek nga lax mom nu muy démé non yow gan la do fuma neexu ñunu ndiago ñu amu fetu pagu rek ñunu fetu pagu rek mu neeku suñu fetu ñu woru bu ñu woré ñu defu suñu ngalako ñun neemu suñu karu waye do mu olof wi ci dedet kay ñu rangu gundu karu ndiago rek ñu ko ciongala manu moro mu yeru suma dom suma domu du demu ben gundu koru olofu mu ñaanu yapu he man mu ray suma mbam ko ci biru kenn du gisu manako sama domu waye olofu he mu baye domu mu taxawalu su ndiago rek mu ñaanu mbala ha lol no mu ñaawno lol wax deug yalla waye tamit ñun tamit ñi nga xamantene ñoy olof yi bu ñu fekkante ne dañoo dëkk ak ndiago dënd ak mom kër wax deug yalla ak lu mu mën ta xew war nga ci ba ben plate envoyer ko dénga ni mu waxe suñu njabot gi ak suñu doomi bu ñuy dem di def yoy xam nga ñun yeguñu ko tamit ñi ci biir kër yi waye lu bon ñu daal di ci ba ben plate bu baax daal defal bu mu baax daal di yone mari ndiago mu daal di lek mané mu dénd ak ku tuddu ndiago ku dénd ak ku tuddu ndiago mu rayu xalam soko atu mu ray xaram mu taxu fi sama gundu keur mu touru butitu yi ma du may mari ndiago yapu alors rafet eh mari du gisu ni beutam ni mu gisu ni beutam ni mu nek ko yep ak ay dom non ci bilay cheytane rek jël lolou mom wax de yalla moy limay wax rek jekul rafetul wa mari ginaaw buñu paré ci côté bobu ma bëggona laaj ci tara ci côté serré ci ni ñu joggé olof ni joggé wé ak pelfouté yi est ce que ben do may tout ci serré ci mako ah dug nga fo nga xamantene nak mom xawma ci dara walu séré wax deug yalla lu xawma ci dara amo ci ben xarit bu lay expliquer nan lay defé ak jëkëram ah amna xarit séré ba nga xamantene ni ngi tuddu jaara waaw waye koku bandi na de bok te ngi day séré yi de suñu séré yi nek dëkk ba waaw séré yi nek dëkk ba hmm amul lopi sax dumay jëw de jëwal kenn la dégg jëkëram da ko takal ñettel tax mënu dara
xamu dara ci walum jonge wala wax bis kon dal manam sama kento lo ñuy wax jonge mom deug deug kon nak xolof ye ko mom kon dal ñoy chef amari gisoon ñun ñaar dañu wara xex sax mëna jël lan duñ dal xex sax eh bay bobu bakul eh bobu bakul mu ñëwaat ci ñaako bi xexal lu bi baxul lu xexal lu mu yakku sa yaram mu yakku sa yaram mu defu timpu tampu mu defu timpu tampu mu defu timpu tampu yow man télu magetu deug la ha kélo ma nga tudé jërëjëf mari ma bay la nga wax sa dernière cadeau ñu tek émission bi xamna né mbirub jogé mom déngéen duñ ko waxé né nañ sérir ci mom xamu ci dara amna xaritam bu mënu dara mais nak jogé nak yombna jogé yombna quand même hein mari ma bay la ka tagu waaw bon assalamu alaykum ma ngi nuyu ñëpp di ziaré ñëpp waaw mari mom tay di ñu gissé tay dafa sañté rek ma sha Allah giss nga lepp ci xéetu jogé la ak poli bi ñu ko tégalé bi lepp ci xéetu waaw loolu amna ma ngi nuyu ñëpp di ziaré ñëpp waaw kuma giss ni may joxé voix jago ni ñu yaakaar ni man jago la parce que ñu bari ñu may jawalé jago mais duma jago lebu la lebu biir lebu ci nday lebu ci baye ma sha Allah nuyu ga yépp Masha Allah. En tout cas, li mu man man munu mako moy di changer voix ni man deug yalla munu mako a part limay wax ni fa la yem. En tout cas, di len gërëm yeen ñep di len sante di len di contenter sama ñoo profit bi nak moy dama samb momako defal bu mu baax da dina ma tay émission bi ni nga koy defé bu mu baax ma contenter ci mom torop diko gërëm sama fani yep di len balu di len bal akasu ñaawé ngeen xamna ñun la su rafété ngeen xamna yeen yene ko mo ma len di wax na ngeen abonné ci vision senegal.com diko lire ci sofay di def